Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa comme ni leen ko waxee rek ñu ngi fii ci Mekhe ba tey ñu ànd ak sëñ Makhtar Dieng di jëwriñ kuréel Massalikul Jinaan nekk kuréel di Jeysun bu Massalikul Jinaan bu ko defee moom mu nuyoo après mu wax lan moo war a sa teewaay ci bis bi sëñ Makhtar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ziare Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général nga xam ne mooy borom jotaay bii yoonu murid lu ñu fi yëngal rek moom moo ci joxe ndigal bis bu am solo la bisu Mekhe Lambaye bi bis bu am solo la bis bu mag la ci yoonu murid nga xam ne fukki at ak juróom laa ci gëjoon nag ma jël ñëw dal seen fekk seen fàllu bi waaye ren moom seen Mame Mbaye Guèye ñi nga xam ne moo war a jàng léegi ci kanam nga xam ne loolu muy dëkk bi la moo ñu indi tey nga xam ne waajuram dafa bu mag la fii biir Mekhe Lambaye moom nag moo tax mu ñëw tey sabab bi nag mooy ku ne xam na ne Massalikul Jinaan kuréel Jeysun bi la ñuy jox organisation xasida yi Massalik ren nag ñu am ci liggéey bu am solo mooy dañ koy def ful di ko def ay xasaay ay kuréel xam ne kuréel yi mag yëpp Sénégal bu ñu waxee Darxee lu mu nam bañ doon ñëw kees ay mag yëpp dañuy ñëw Massalik ci prestation moom nag ñu bokk di ren ci ñu doon def fukki bi suñu Matar Cuun moo ko doon def ak moom moo ko def ren waaye man Mbaye Guèye dolli ci nag loo xam ne jar na kuréel yëpp pour ñëwoon sax nag ñëwoon ci bis bi waaye yàlla dafa def comme ci julli leen jógee te weeru koor dafa xaw a métti xam ne weeru koor 1 mois la noonu lañ ko àndee moom place am Touba ci digal seen am sa musul sa yow ak seen ko seen monsieur Bakar waaye lépp mais weeru yàlla dafa ne kon yàlla na bis bu mel nii bu ko xewlee nga xam ne da cee bokk ci organisation dëkk ci dëkk bi kon waaye Jeysun bi yëpp war nañoo bàyyi yi def ñëw ci digal suñu mbokk yi fay dafa ne mooy jëwriñ ñëw Massalikul Jinaan nga xam ne ñu ñëwee présenté ko mu am liggéey bu am solo ba keroog bi ñu tëj sax keroog moom moo tax ñu ci biir ba ñu fi ñu ko doon defee ñëw déglu nangu te sëñ Bass Cheikh Bakar moo ko jox ndigal kon loolu rek mooy suñu teewaay tey dëkk fi mu yàgg nañ fay ñëw waaye nag ren moom li gën a tax ñu ñëw am Mbaye Guèye ci la bokk ndax ren liñ ñu teralee ci Massalik xasida yi xam ne yoru yàlla da jàng fa mu jeex loolu rek mooy suñu soob waaw kon sëñ Xaadim li nga wax am na solo wax dëgg fa yàlla maanaam lépp rek mooy gënul sëriñ bi ndax Mame Mbaye sëriñ bee taxal ngeen teewal ko fi kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa teewaay jërëjëf Dieng yàlla yàlla taxawaay bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax a baax. ñoo leen gën a sant ndax lii kawe na lool moom dafa nekk ku am personnalité ku bëgg lu baax ndax keroog bu ñu ko koy wax mënoon na ne ah man dama am xat-xat man dama am gànt waaye daal ci place am waaye lépp ko gërëm ñu doon di sant benn sant nañ leen téeméer ndax liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa dañ cee bokk waaye yàlla def na moom li mu def Massalik comme ni nga ko waxee léegi moo waral suñu teewaay bi ndax Jeysun bépp waroon ñëw jàng fukk xëy waaye weeru koor bi tat yi ak xarne yi moo tax ñu bu baax déglu bu baax jërë ngeen jëf baax na kon loolu la ñuy sëñ Xaadim indi woon ci ay seede yoo xam ne def na ko ci Mame Mbaye Guèye bi nga xamante ni moo ngi taxaw lu am solo ci fulk bi nga xamante ni moo nekk ci Massalikul Jinaan ñoom li mu Jeysun boobu wax dëgg fa yàlla am na solo lool. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daal. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko daal. keroog daleenoo ci pintum Lambaye naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleenoo ci pintum Lambaye naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleena boole sol ci wumbal ñi kenn far ba jaangay dërbal